Salaamaaleykum. Sénégal na ngeen def bàyyee nekk ci jàmm rek naka njaboot yi mbaa kenn woppul am ngeen 2 minutes seen taawam am ngeen wallaay Achille merci beaucoup. Je pense que à partir d'aujourd'hui il va falloir que ku nekk di jël say responsabilité ndax dëkk bi ñuy defar daa am ñuy defar am ñuy yàq te ñuy yàq ñoo ëpp ñuy defar. yàq gaa ngi commencé fii ci suñu xol yi maanaam am ñoo xam dañoo décider rek na duñ defar mukk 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 ba alaa yawmil xiyaamati. bi may njëkk a joxe nag damay joxe illustration rek bu ndaw ndax romb naa fii ci bis bi 84 bi la bisu 84 bi ndaw si bi muy dugg ci douche bis bi loxo bi daa taq ci jiwil yooyu nekk ci buntu bis yi rek souvent xam ngeen ko yooyu la daal ci kaw loxo bi taq xaw ma mu ñaan musuwaar ban may ko musuwaar xam la mu jël fomp loxo bi ba mu musuwaar bi ñuul kukk affaire yi dañ affaire yi fomp ba mu set loxo bi ba mu set wecc mu yóotu fenêtre bis bi sànni ci bitti maanaam moom wan nañu na mbedd mi loxoom yooyu ñoom moo ñu ko gënal maa yow dama bëgg a xam à quel moment nga yaakaar ne yow sa loxo yooyu yow ñun moo ñu gënal mbedd mi non question la damay laajte rek. am nga poche jiin nga sol am nga poche derrière yor nga sac te li ma ci gën a metti mooy sac à dos nga yor te sac à dos yi ci côté yi sax def nañ fa ay poche yoo xam ne mën nga caa rokk say xotti tàngal ak say xotti desitu mbalit yi nga yor ba dem sa kër am nga poubelle xanaa wala boo dem boo sa kër amul poubelle ci mbedd mi di nga romb benn poubelle UCG nga somp ba mu set say loxo set na ay mbedd mi daa war a tilim nga sànni ci mbedd mi lu metti na ma ba ci kanamu yàlla metti na ma. taximaan yi il faut que ñu wutal leen ay li ñuy defee ci mbedd yi popo mobile la xaw ma moom la kay douche yi nga xam ne day mobile ñu wut ko teg ko ci mbedd yi du taximaan yi kese sax dëkk bi ñëpp miir yëpp am na ci yoo xam dañ koy saw miiru Foire bi nga xam ne gendarmerie Foire nan lañ koy sawee dama taxaw miir boo romb Sénégal léegi dangay seen foo xam ne saw ma nii la def wàcc ragalaat nit ñi nañ yaru di sawi ci kër yi wala ñuy fëgg ci buntu kër yi jar na sax fëgg nit ki fëgg ko ba mu ubbi bu ubbul nga jël xeer tëmbal ci biir kër gi loolu lan la ko def loolu nga ne ko damaa bëgg a saw bu ngeen ma mayit ma saw dinaa saw ci mbedd mi xanaa kooku dina la may nga saw non s'il vous plaît question la rek c'est une question de civilisation. bu loolu weesoo pom bii ñu defar fii pom yii am na ñu fay entraîner ci suuf waaye dangay entraîner defar nañ la pont def fa ay kii chaise pour nit ñi toog dangay entraîner ñëwal def sa kii def sa groupe nit ñi dañuy fay di entraîner sax ngoon nga teg say musique ngeen àndandoo entraîner ba ngoon après jëlal leen ci dëbës nettoyer foofu ba mu set ngeen dem seen yoon yamatu leen ci tilimal suuf pont yi waaye da ngeen di jël seen craie wala seen morceau de crigne charbon di def seen trait mel na kuy def natt xam naa nombre de séances yi la ak yooyu moom ngeen di rëdd yow Sénégal ñu tànn ñun suñuy pont defar ba mu ne moo jaral def suñ peinture nga ñëw jël sa morceau de craie daxaw di bind def say trait di baare mel na ku yor sa natt. li may wax ñi nga xam ne ñoo ŋànk sécurité xaw ma lan assainissement xaw ma hygiène de sécurité de vie et de sociale de personnes ñu nga ñi ñëpp bokk war nañ cee jël seeni matuwaay kuñ jàpp ci ngay bind miir yi ñu jënd loola peinture mooy amande bi soo jëndee peinture foofu yaakaar naa faaw ñu yegg ak foofu Sénégal yi di def ay amande nit ñi di def lu leen neex di tuur ci mbedd mi ñu leen def ay amande
kuñ fekk ci miiru jàmbur miiru gouvernement bi wala miiru dëkk bi nga koy bind ak ay créé ki charbon de cri ñu yóbbu la jàpp la yóbbu police nga jël police ñu yóbbu la fa ñuy jëndee peinture bu ni mel nga jënd peinture ba sa bopp ñu dem nga peinture ko ba mu set wecc ñu bàyyi la nga dem est-ce que duñu yegg foofu ngeen yaakaar poubelle yi UCG yi ñu teg ci mbënd yi da ngay gis ko waaxu ba ci wetti UCG ba poto lampe ba mu taqaloo nga jël sa mbalit wéer ko fa daal di dem sa yoon. am na ñoo xam ne xam naa dañoo seexloo ubbi mbalit kii bi comme ñëpp koy ubbi solal ay gants wala nga ubbi ko dugal sa mbalit boo demee si kër nga raxasu loolu sax mooy civilisation. non question il faut ñu laayante biir il faut ñu wax liy metti ci dëkk bi mënuñoo gis ñii di defar ñii di yàq fu mu mujj dañoo xamante dëgg rek. bu Sénégal 98 millions la 17 millions yëpp bu doon defar 1 million di yàq gee gën a feeñ defar gi. fële ca buntu Sonatel ba dinaa ko baamtuwaat kookee fa nekk di jaay koko ci palanteer lay wéeru palante yëpp dee nañ boo fa demee dem fa fekk ay xottu café ak paay yooyu muy jaay maag moom nekkoon nañ ci guerre bu metti pour poubelle ba léegi amagul poubelle na wut poubelle ñoom ñii di jaay ci mbedd mi yor seeni puus ak seeni affaire toog ci mbedd di jaay ngir laay war a suuli poubelle 1000 francs lay jar te koko bu gën a ndaw bu ngeen jaay nit 900 la wala ay 1000 francs wut leen poubelle ngeen ci sotti mbalit mi bu ngeen sotti seen mbalit ba mu fees bu ngeen di wàcc dem ci mbalitu UCG ngeen sotti ñu ko foofu dem seen yoon oto bu xëyee dina ko jël yóbbu xanaa lii yomb na kay ah dëkk bii it comme gouvernement bi moom dafa lu ñu éclairage amuñu sécurité ku ne sa buntu kër xanaa sañ ngaa dem ba ca buntu kër ga nga roof fa làmp bu dee seen mbedd ma dafa lëndëm parce que fii keroog caaro yi dugg naa fi mbedd moo xam ne ni mu lëndëme te biir kër yépp a ngay tàkk ku ci nekk mbedd moomu ni mu mel ñàkk sécurité lëndëm kër yi ku nekk demal ba ci sa buntu kër nga rocci fil donte courant bi metti na roccil fil su ndaw dugal ci buntu kër ga lampe mu leeral foofu au moins benn 5 mètres de diamètre wala 10 mètres de diamètre suñu réew mi ñun dañoo mën takk suñu bopp defaral ko suñu bopp wala je vous pose question damay laajte parce que yaakaar ngeen ne ñun ñi ciy xaar dinañ ko defar nan jël àndandoo takkal suñu bopp suñuy ndigg defaral suñu bopp suñu réew mi dara du takk dara du déporté li ñu war lépp ñëpp bokk kenn bañ ko yàq fépp miiru jàmboor yi ñu bañ koo bind ñu bañ a saw miiru jàmboor yi bañ a tëfli ci mbedd mi s'il vous plaît les amis yéen tamit nag s'il vous plaît ah waaye li yomb na billaahi defar moo yomb wallaay suñu réew mi ko fi dëkk léegi nga traumatisé